sëñ Boubacar ñu ñëwaat di la gën a laajaat ci sëriñ yi nga xamante ne ni dañuy nax doomu aadama yi di lekk seen xaalis yi di leen jox ay saako yoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee ñu dem ba mujj gi des fois nga dégg sax ku ci naan suñu borom daf mu jaarale ci faatu sëriñ yooyu yow en tant que yow nga xamante ne ni loolu mooy sa liggéey looy wax ñoom waaw man damay wax xam nga dafa bari ñoo xam ne dañuy dem ci marché bi di jënd sunguf nit ki bu fekkee da ngay yëngu ci lenn bëgg mu barkeel da nga cay nangoo sonn ndaxte man dafa bari ñoo xam ne ñëw nañ ci man naan ma diw comme ça diw lekk na sama xaalis gisuma dafa bari yàlla xam na ko mënuma kaa compter te man damay dem ba gannaaw Louga sama dëkku maam xam nga Louga ak Thiès sori woon na te damay jóge fii ba foofu dem ba ci àll ba di fa jëlee sunguf kon nga xam ne man bëgg naa lépp pour mbiri jaam ñi moo tax ma fay dem kon nag nit ki lépp looy liggéey lépp looy def seet si suñu borom lépp nay wóor alxuraan man ci damay yëngu ci alxuraan damay yëngu ci sunguf mais nit ki boo bëggee ay mbiram nan comme ça xam nga dafa bari ñoo xam ni yow ngay sol lu araam di lekk lu araam nan ngay ñaane yàlla mu nangu munul nekk kon nag faa nga jub faa nga lekk lu lew nga soog am li nga bëgg. tey damaa gis loo xam ne dafa nekk noonu kayit gi da nga ciy ñaan wala kayitu lu mu doon. waa kayit gi rek kayitu kër la. kayitu kër. waaw. ah kayitu kër moom lu muy def sa wet waay. yàlla xam na ni comme ça dañ ma kaa jox. dala koo jox. waaw kon liggéeyal la mu jox la ko. waaw mu kontaan ci man jox ma ko gis nga ban waxee comme ça kooku entreprise am ban waxee suba la koor gi laa ko jot yàlla xam na ko ban waxee suba la koor gi laa ko jot mais. kooku entreprise am moo naroon a daanu yàlla def ma duggal ko xalwa defal ko li ma koy defal yàlla def lépp sotti si kattun yàlla mu ne ma saa boo ma defalee ba ma gis ak foo ko bëggee wax ma ko ak lu mu mën a jar wax ma ko ma jëndal la ko yàlla xam ne ni si la ma indil kii bi kon nag sant yàlla la. mais est-ce que tamit sëñ bi nit dina ñëw mu xool ko ni kii man mu moo faj mu dem baax mu dem li nga xam ne moo jafe ci sëriñ yi léegi. waaw man dama koy def ndax ma comme ça lu nit ki loo mënul. waxal mënuma ko loo xool xam nga seet moo tax lu indi bala nga defal nit nga seetal ko ba pare loolu moo ko indi ndax boo seetee lu mu la won doxeel noonu rek ndax na fekk nga ragal ci yàlla nit warul wut xaalis man gis nga lii li tax ma am ko kër gi lu tax ma am ko xooluma ngir tey ndax gis nga ñëpp gi nga sëriñ ñi nga xam ne ñooy xool ngir tey ñoom ñan jot sa xaalis sa aajo bu fajoo moo xam bu fajuwul ñoo xam moom seen yoon man doxewu ma noonu nit ki waroo xool ngir tey danga war a xool ngir ëllëg waaw ñu gis ni sëñ bi est-ce que boolum ko kenn mu ñëw xool jëmm ji naan non kii sëñ bi daal daa ndaw ak yooyu noonu daal waaw loolu xam nga du ñàkk mais yàlla mooy maye du ci man du man maa ko kii yàlla moo ma ko def. ñu gis sëñ bi dafa simple bokkut ak sëriñ yi solo gramme bu yooyu noonu. loolu jaru ko xam nga xam-xam nekkul ci solo. nekkul ci kii xam-xam yàlla moo koy def ci nit te bu amee koo jëflante dina xam ne yow am na lu yàlla may kon loolu yàlla la kon dañ koy delloo ak yàlla rek. waaw tey li nga xam ne moom mooy li xew ci réseaux sociaux yi. mooy yàqante bi. ak xawente sutura bi. sëñ bi lan la ciy wax. waaw man li ma ciy wax doy na waar ndax ni ma dégg ci fan yi ñu koy publier ci téléphone yi ci réseaux sociaux yi loolu tamit nekk na lu doy waar ndaxte yonent bi dafa wax wa man satara musliman satarahullah fi dunya wal axir képp ku suturaal sa mbokkum jullit yàlla dina la suturaal adduna ak àllaaxira kon nag nañ suturaalante kon nag nit gis nga lii la lay won ni rek nit boo nekkee ci yoon bëgg a dem lu bari danga koy moytu lu bari da nga kaa war a moytu ndax loolu da lay tardeel comme ça nit daa xam nga am na fooy toll boo nekkee ci yoon. nee nañ daal. góor bu naree dem. jigéen a koy yàqal. waaw moo tax jigéen nit bu naree dem. góor moo koy kon nag nit da ngay war a foo xam ne boo fa tolloo lu bari da nga koy war a moytu da ngaa war a wéet bul am benn comme ça koy àndal yow na nekk yow kese. da ngay daw daal. waaw da ngay daw. sori mu ne yor daal métro sax def ko ndax bu dul loolu ñu lay yàqal dana bari même boo nekkee sëriñ dangaa war a xam fooy teg sa tànk
ñu bañ laa dégg ci lenn ndax nit loo xam ne yaa ngi ci te danga cee am ay njaboot comme njaboot mooy ñi ngay xam ne moom ngay ñaanal damay gis ñoo xam ne yàlla xam na ni ñoo mag sama comme ça ñoo mag sama sëriñ danga may dénk ay doom seeni doom naan ma dénk naa la sama doom ji comme ça say njaboot nan loo ci def bàyyi naa ko sa loxo kon nag du ci man xale laa mais li nekk ci man du mbiri xale loolu yàlla moo ko def waaw. looy tàggatoo sëriñ bi. waa di leen sant rek di wax yàlla na fi yàlla def jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax li ma gis ci Sénégal buñ ko bàyyiwul yàlla xam na ni dinañ dégg lu bari ci Sénégal lu doy waar. jàkkante bi ndax da ngay gis nit war a tabax fii entreprise du ko def day dem ba beneen réew def ko fa ndax lan bu ko defee fii ñu commencé di ko yàq comme ça di liggéeyante rek te loolu daray àdduna jaru ko àdduna bi dafa jeex ba tey ndax li ñu doon wax yonent bi li ñu doon wax dafa ñëw nee na foo gisee ñi amul woon dem ba am fi nga xam ni nga gis ñi nga xam ni dem bay ëppalante ay immeuble boo ko gisee rek xamal ni àdduna comme ça mu ngi waaj a jeex kon nag na rafet rek waaw buñ deful comme ça buñ ko deful dina gis leneen billaay wallaay waaw. léegi ñu bëggoon a xam sëñ bi li ma bëggoon ñu delluwaat si tuuti. xam naa ne man sama xel wax ko quoi. maanaam ñi nga xamante ne nii. ñu ngi nekk bitim réew ñu téye leen fa. ñoom te leen faa nopp. mënu ñoo ñëw. am ñoo ne seen xel mu ngi ci dem. comme sànq dem bi nee nga ñoom mu nee nañ ñaanal pour ñu dem. mais ñi nga xam ne te leen faa téye ñu def fa ay 5 ans 10 ans. seen xel sax ñëwul si ñibbi si. ñooñu est-ce que bu leen boole yow mun ngeen fexe ba ñu gis. yàlla xam na ne am na koo xam ne jëkkëram dañ ko def lu comme ça at yu bari mu nekk fa yàlla xam na ni billaay wallaay ma ni ko dina ñëw te dina la jox oto. te waaw mu ngi fi lépp mu ngi fi kon nag lépp yàlla la man yàlla xam na ni man su ma ñaanalee nit di ma sant naan ma li xam nga defal nit mu gis. loolu dafa neex loolu moo gën a neex fay bi defal nit rek mu gis ndax loolu moo ñu fi baax yàlla xam na ni man damay dem ba bëgg a génn ci mbir mi ndax sëriñ yi nga xam ne dañuy naxaate yàlla xam na ko nit ki xam nga nit aduna lépp loo gis nit bu ñëwee yaakaar la mu ne la man de jox naa la sama bopp ndax ñu bari loolu lañ may wax jox naa la sama bopp yow la yaakaar bàyyi naa la ak sama bopp kon ku la wax loolu yàlla xam na ni war nga kaa kii ndax yaakaar la am ci yow moo tax. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo sëñ Boubacar Faye muy noonu moom liggéeyam yomb na nee na mën na laa liggéeyal nga dem ba gis nga soog a ñëw sa bopp xool parce que nit ñi. dañuy naxaate di lekk xaalisu nit ñi. boo leen woowee duñ la wii dugal la boîte vocale. balaa ñu bloqué sa numéro mais moom nee na demewul noonu. boo leen ñëwee jëflante. mën na laa defar nga liggéeyal la nga dem ba tegal sa bopp boo demee ba tegal sa bët nga ñëw xool yi ñaar lu leen liggéey xam nga loolu nag jafe na ci sëriñ moom. kon ñu teg foofu sunu loxo ba beneen édition. incha allah. ok.